ngir ngeen di jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew. kon li fii lum naat ak lu avantage yi bari jëru ko bokk yi ñaata ministre lañ mas a takk TV Fallou bañ na ñaw te wóor na ña leen tiim ne dutuñ jógaat mukk ñaata président de la république ñoo faatu TV Fallou ñu muur leen drapeau réew ma teg leen ci wenn dénk wi ñu teg ñépp luñ ca mën a wax moom ak lu wax ja bari teewut moo ki ñu xamul dara ñoo bokk dénk wu ñu leen di teg TV Fallou ñoo bokk benn morceau percal bu ñu leen di sàng ñoo bokk libee ju ñu leen di sotti wala sidra am ndéem wala saabu bu ñu leen di sàng saabu rek saabu ordinaire. TV Fallou da nga gis sax léeg-léeg ñuy leen ñu génne parfum yu seer waaye parfum yu seer jëriñu ko dara. bokk yi président de la république président de l'assemblée nationale ministre député ñaata lañ ciy suul par bis. TV Fallou lu ñu fi yàgg dénk woowu ñu koy teg fañ ciy mujj mooy teg ko ci oto bu rafet escorté ko waaye bu ñu àggee it am pax la ñuy gas rek mi ñuy gasal ñëpp bu dee jullit ñu tëral la ko wetu ndeyjooram tànk yi jëm gànnaar bopp yi jëm Saalum bu ñu noppee lu cérémonie ba gudd lu ñu fa wax du ñu weesu jël peel yi donc TV Fallou tibb sottu ca ba dootoo ko teg bët ñu waxaat lu baax bu ñu xëyee dem liggéey yi di leen yàqal añ di leen yàqal reer di seet keneen ka cay topp koo ka cay toppaat it foofu rek lay mujj faaw aw nit fekk fi ñu ko defee noonu moom itam président de la république alxaaj Macky Sall alxaaj sëñ bi nañ wàññi ko balaa weesu ndax junjoon nañ karoot ne léegi tey mu wóor leen ne lañ dundoon moom dutuñ ko dund moom TV Fallou dund gi day wàññi ko télé dikk malakul mawti ne salaamaaleykum nekk ci clinique boo xam ne dañ koy wattu guddi ak bëccëg ay verre belende yoo xam ne bal du ko dugg du tee malakul mawti dugg fekk la fa nekk foo xam ne ay montagne la hélicoptère moo fa yóbbu nit du tee ba malakul mawti ñëwee dugg fa jël lam fa soxla dem yoonam kon nag dund gu gàtt goo xam ne da ngay gën a dox jëm ci tële bët yi naqari tànk yi bañ làmmiñ yi gën di soof dara du saf ci sa gémmiñ loo lekk bala moo rees nga am jafe-jafe nga yor keesu ay doom ak siro loolu ku xas ba weesu juróom fukki at ak nangam boo ko fayee bu dana la nuyu soo ko fay dana la nuyu te bu ñëwee dootu dem. ngeen jot suñu vidéo nag fa leen toll ngeen abonné fii si TV Fallou ngir mën a jot moo lu vidéo xam ne dugal nañ ko te bu leen fàtte ba tous cloche notification mooy tax vidéo mu dugal ngeen gis ko.